ndétisline nekkon ben xalé bu jigen yalla dogal wajurum bu goor nekkon retraité yaam nekkon commerçant don ja ay ciup ay dal ak lepp lo xamantene lu jigen di soxla la mais ki nga xamantene mom modi merdaba nek yaay ci ndétisline mu nekkon nit ko xamantene dafa bëgg aduna bëgg ay xew bëgg li nga xamantene mom modi yeb ak yebbi def ak defante ndax lepp lo xamantene lum doon am la ci fi nga xamantene mom mo doon commerce bu muy def daaw ko def ci biir kër gi li nga xamantene mom mo doon passion wu jëkër ji ci lañ daan dund mu nekkoon dund bu metti ndax ku ne xam na ne Sénégal fii lan la retraité di am par weer mu nekk som boo xamantene jariñul lu bari waaye ki nga xamantene mom mo doon yaayi ndétisline nekk merdaba doon wax doom ji ne ko sa baay mooy yor këram man duma ko yoral këram man tar naa sama natt yi waaye taluma di yor kër ñu doon dund ci situation yu metti situation yu complexe yu compliqué nday dama nekkoon jàngkat macha allah am jom lool doon nit jàmbaar noonu bu ma demee ba am bac war a dem université papa ji amul doole jum ko jàppalee pour mu continuer ay étudam noonu ci la ñëwee gis yaay ji expliqué ko pour yaay ji fayal ko benn formation yaay ji xamal ko ne ko aw ma xaalis bu mooy fayal formation ndax su ma la naree fayal formation sama natt yi dinay tardé li ma lay xamal moo di boo bëggee def formation ndétisline da ngay dem nga mbindaanu ji ngir nga mën a fay sa formation ndax sa morom yi rek ñoo fi nekk di mbindaanu di liggéey ñu leen di fay ñuy faj seen soxla bu ma xeeloo ndétisline nag am na lu ko metti trop parce que mënuloon comprendre yaay ji ko jur am moyen yoo xamante ne mën na ko fayal pour mu def formation te def ko ki nga xamante ne moom moo di ndétisline bu mu demee ba xam ne bu demee université dafay sonn dal di def li nga xamante ne moom la yaay ji wax commencé di mbindaanu ci kër yi mu commencé di mbindaanu def juste rek benn 6 mois am départ dal di bàyyi liggéey mbindaan boobu noonu commencé moom it jënd ay fruit di ko jaay léeg-léeg mu dem fu ci mel ne Joël Fadiout jënd fa ay yéet géej yi crevette ñëw aussi placé ko di ko jaay di denc ay bénéfice am nag xeebul dara di yeetal ay projet am ndànk-ndànk bénéfice bu mu am yokkaat ci defar beneen liggéey à l' espace de 12 mois ki nga xamante ne moom moo di ndétisine liggéeyam yaatu bu jéggi dayoo mu am ay partenaires yoo xamante ne ñi dañ nekk Italie ñi Chine ñi Japon ñi Suisse presque àdduna bi fu ñu nekk am na fa ay partenaires yoo xamante ne ñii daf leen di livrer ay yéet presque chaque 15 jours ñii daf leen di livrer ay crevette ñii daf leen di livrer li nga xamante ne moom moo di ay tuufa ñii da leen livrer li nga xamante ne moom moo di ay gros ak petit cola ndétisline dugg ci business yépp lépp di dox 5/5 macha allah mu décide yóbbu ki nga xamante ne moo di papaam ak yaayam Maka mu doon mbigte ci ñoom papa ji kontaan yaay ji kontaan avant ñuy départ ki nga xamante ne moom moo di waajuram bu góor dal di génn àdduna mu doon naqar bu tiis doon lu metti lool mais lu doy waar moo ci am ndax ki nga xamante ne moom moo di yaay ji mu dese 3 jours pour ñu départ le pa bi gaañu mais mère bi nee na moom gisulu ko tee dem Maka ndax deewu baay ji nii di ko tëree dem ziyaara ji bëy ci laay ziyaara ji sangu bu tedd bi ndax loolu moom mooy gën a doon farata ndax kii dem na ba pare te ziyaara ji nabi lu war la ndax farateel la bokk na ci ponk l'islam yi noonu doom ji ñaan ko ba sonn mu ne ko dafay dem ziyaara ji yonente bi noonu ci la demee teñju ko deful dara jamono yi di dem ba benn bés ki nga xamante ne moom moo di ndétisline dojanteeg benn waay bu ñuy wooyee vieux vieux nekkoon benn mécanicien bu gëm liggéey am jom am fula am fayda doon it gentlemen macha allah yàlla def moo ak ndétisline ñu gisante bëggante bëggante bu gaaw te neex bëggante bu kawe te bëri bagage macha allah noonu bu ñu defee 2-3 mois ki nga xamante ne moom moo di vieux ñëw pour ñaan si ndétisline mais yaay ji bu mu gëstoo ki nga xamante ne moom moo di vieux xam na ne nekkuñu ñu am alal mu taxaw na ñeet doom ji ne ko doo mosa sëyeeg ki nga xamante ne moom moo di vieux mii ndax amuñu yoruñu seen naraw doyul noonu ki nga xamante ne moom moo di merdaba ak ndétisline commencé di xuloo di jàppante am Ndiaye Indi Diop suba ak ngoon mu kalaama ko mbokk gi yëpp ne ko ki mu bëgg a sëyal amul yorul ay nelawam dayul waaye moom nee na dina sëy ak moom ba finalement ki nga xamante ne moom moo di ndétisline mu mujj am raison ci kawam parce que dafa décidé sëye ak ki nga xamante ne moom la bëgg noonu yaay ji mer ci mais terewul après accepté na ko mariage ki nga xamante ne moom moo di vieux ak ndétisline nekkoon mariage bu neex nekk mariage boo xamante dafa ànd ak ubbeeku nekk na mariage boo xamante ne macha allah bés bu jot rek seen mbir di gën a sawan baawan ki nga xamante ne moom moo di vieux mujj am garage mécanicien bu mag képp koo xamante ne rek da nga bëggoon liggéeylu sa oto mu jaar ci yoon bugg liggéey bu set bu ànd ak sécurité da nga ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di vieux Sénégal région yépp ku ci nekk di jugee fu ne di ñëw ci vieux di ko liggéeyal ki nga xamante ne tamit moom moo di ndétisline liggéeyam di dox 5/5 mais ndétisline nekk nit ku baax jàpp yaayam jëndal ko kër gu rafet dugal ko ci di ko toppatoo comme kuy toppatoo buur macha allah at yi di dem
jamono bi soppeeku ba am benn bés ki nga xamantene moom moo di vie am ku ko woo téléphone ne ko vie mu ne ko naam mu ne ko sama frère nga sama xarit nga waaye ma nga lay xamal ne la sa jabar am na lu doy waar loo xamantene gis naa ko ci portable am mënuma la ko wax nag lu dul ne maanaam nga xoolo ko sa bopp li ma lay conseillé nag moom mooy su demee ba tëdd fexel nga jël ndànk téléphone am nga vérifié ko boo ko vérifié di nga gis li ma lay wax daal di raccroché vie vérifié nekkata numéro privé la ko doon wooye vie jaxasoo jaxle ndax comprendre exactement ki nga xamante ne moom moo di jabaram lan moo war ne ci téléphone am lu doy waar comprendre xamul xew mais comme lu ñuy wax rek siitaane waxul dëgg waaye yàq na xel ki nga xamante ne moom moo di vie bi mu demee ba tëdd ci guddi gi xelam commencé ko jaxase xoolal vérifiel xoolal vérifiel noonu mu xool jabar ji tëdd nelaw mu jël téléphone bi ñaari yoon tegaat ko parce que nekkul habitude am nekkul loo xamante ne jikkoom la nekkul loo xamante ne lu muy faral di def la waaye nag seetaane waxul dëgg waaye yàq na xele xalaat noonu vie daal di jaar portable bi bu mu jëlee portable bi automatiquement mu dem ci galerie boo demee ci galerie première photo yi mu gis daanaka yéegal na tension vie ba 16-7 vie mel ni kuy miir ci néeg bi gis lu mosta gis gis lu mosta foog gis lu mosta yaakaar ana lan la vie gis vie mu ngi jàkkaarloo portable bi di vérifié image par image vidéo par vidéo image par image vidéo par vidéo bu jàll rek beneen bi ci topp gis na doy waar mais vie lan la gis exactement vie jabaram la gis mu taxawee taxawaay comme ni ko ndayam ak bàyyam juree woon di am ku muy waxal whatsapp benn naar wala tubaab parce que nit ko xonk la ñu wax ñoom ñaar ki nga xamante ne moom moo di ndeytis leen simmeeku yaramu ne ndesewul dara wax ju ñaaw joo xalaat ci àdduna mi ngi koy wax ak tubaab bi muy waxal ci whatsapp bi mu nekk ay vidéo yoo xamante ne dafa nekk appel vidéo enregistré mais effectivement ki ne ci vidéo bi ndeytis leen la plus de 30 vidéo yoo xamante ne bu ci nekk gën naa ñaaw sa morom bu ci nekk gën naa doy waar sa morom ki nga xamante ne moom moo di vie jaxasoo xamatul lan la war a def mu jékki-jékki rek commencé di jooy commencé di jooy si biir jooyoo muy jooy léeg ndeyte si daal di yeew ne ko comment ça qu'est ce qui se passe lan moo xew noonu mu daal di jël portable bi daal di ko jox ndeyte si ne ko lii lan la lii lan la ndeyte si lii lan la ndeyte si ndeyte si jàkkaarloo image yi mel ni ku ñu mbecc mel ni ku ñu sotti ndox puñ bi commencé di lox bët yi di melax ndeyte si ne ko vie fu jëlee lii vie ne ko portable bi kan moo ko moom mu xool muy portable am mu vérifié muy portable am muy vérifié waat muy portable am rek vie jug bu mu jugee rek ndeyte si tëpp song ko ne ko di nga ma waxal lii fu mu jugee ne ko ndeyte si bàyyi ma bala ma lay fàtt bàyyi ma bala ma lay lekk bàyyi ma bala ma lay rey tu as sacrifié ma vie tu m'as déçu tu as joué avec mon cœur tu m'as humilié je ne comprends pas et jamais je ne te comprendrai parce que tu n'es qu'un imbécile rien d'autre rien d'autre rek tal bunt bi rek génn ndeyte si di ko song rek mu dugg ci waañ bi jël fa benn paaka xaj ci paaka bi ba mu sës mu fëgg ko ci miir bi ba paaka bi damm mu ne ko bu ma essayé topp bu ma essayé suivre
lepp lo deug ci sama jëm ji dis-toi bien c'est à cause de toi tu m'as humilié tu as sacrifié ma vie tu as brisé mon cœur lek da di genn kër gi tis li di yoxu jëkër ci diko wo waji di daw di dem vie di dem di dem di dem ba ken gisatuko day tis len jaxaso xamul lan la wara def day tis am nakar am gatché jaxaso xel mi jaxaso nonu ci sasi ki nga xamantene momo day tis len dem ci keur yaaji wo yaaji mu ñew mu won ko video yi muko yaay li lan la li ni lan la yaay boy yaaji dal li xol diko wande tis len yow la mu lu xir ci li muko yaay boy li yegumako yaay boy li defumako yaay boy li du man leg yaaji feug ko mbecc tel feugou ko mbecc bu kenn meunta expliquer ne ko ya bonne ya jundé ci gilem namp ci bam né tesline ya bonne né tesine askan bi nga bok deret bi nga bok yakh bu reuy bi nga bok né tesline ya bëggul sama askan né tesine ya bëggul toroxol sama askan né tesline fo djublu yalla bu fa yiwu yalla djublu gënal sama kër muy expliquer mu dakk ko ci biti né tesline di joy jaxaso xol bi naqari mu delu keureum teju ci keureum netis len lekatul nanatul lu upp 2 semaines lekatul nanatul ken xamul ci lu mu nek lu upp 2 semaines vie ken gisuko ken degatuko ken xamul ci lu mu nek ndeke vie démissioné na ci life bi ma nga sol ay sagar ma ngay for ci mbalit bi vie xol bi jaxaso na waye na xol ba jaxaso nakar gi wër ko waye doful jara japp ko mom mo def choix ne legi soxlaatuma dundu nit ndax lu dundu nit ci man yaq nañ ko muy sama xol vie am lu ko metti lol mais ki nga xamantene mom modi ndetis len lekatul nanul pendant 15 jours nonou ki nga xamantene mom modi vie fu ngi doxone non ci all bi jeki jeki deug ci ben tabax ben mer difa xolo ak ben waye xolo bu metti mais li tax ki nga xamantene mom modi vie baye xelam ci xolo bi dafa deug turu jabaram ak touram mom teyit xamé kenn ci ñi wax ci biir ndekete bobu mer daba di yaay netis len mo doon wax ak ben gayen gayen bi nan ko ding ma fay sama xaliss ndax bi may montalo video yi diko def ci cheval de Troie diko envoyer sa dom ji pour jëkkeer ji gis ko la woon pour yaq seyem ñu waxale woon mak yow nak 300,000 joxogom lu 100,000 francs kon deloma sama xaliss mu nan ko yoruma lu ma la jox ñu neuf di xol xolo bu metti vie deg lolu rek vie fekkal ñu fiñu nek ne ko mer daba lek mu japp bobbi ne wu yaquna vie dal di tey ci waji ñu xëccio dorante xex mu noko nañ rayante way police nga jëm ciowlu na cour ñepp daw ci ci tabax yi gaay fekkal ñu fa police dal li ñew ñaar leen yob fi nga xamantene modi police waji leral lepp mer daba leral lepp ñu daw di setti ki nga xamantene momu di ndeytis leen bu ñëwé fekk nañ ko ay yaxar rek mo dess ci jëm ji na tawna 15 jours yo xamantene lekul déwagul nak gay keuf yu hôpital nonu police yi daal di laaj mer daba ana lu tax nga def li nek te li waral li yépp len dong la mer daba dafa amon bañ ndayela buñ ko ndayela woon mer daba bëggul woné bopam bëggul jaay ngulé ñëw gisantek dom ji muy ndétis leen mu xamal ko ne ko dañ ma ndayela té ndayela bobu nak dama bëgg nga lañu def mo 3 millions da dama ko bëggo tass rajaxé ko faram faccé ko def ko ay pëndax ba dama bëgg suma téwé ba jëf keneen kuy jëfati ding ma xalaat bla nga jëf dom ñu nako yaay boy lo soxla muy farata de nga mam du mako taxawalu mairie du farata du sunna amo 3 millions yu ma lay jox mën na la may nak 300,000 mën nako sama ko mayé sa baaji ci al-akhirat na yew wat mais dama ko xawon ñak kersa la ñak tégin ndekete mère gi mère dom ji ci 3 millions yoy mu ko laaj pour ndayelam lolou mo waral mu dem waxal lek ben informaticien mu créer ko ay vidéo yo xamantene da fay jël nit ko xamantene da fay jeu porno mu xawa am silhouette ki nga xamantene mom modi ndeytis len ñu maquiller ko lal contraste yi lal couleur yi ba mu bax yobbu ko ci fi nga xamantene mom moy Adobe Premiere ben logiciel la bo xamantene gaay dañ ci faral di monter donc ñu def ay découpe jël ay image yo xamantene ay vidéo la def découpe pré découpe enregistré maquillé défar ba mu ne koj na koj ki ne ci bir image bobu nonu def yaramu nen fu mu tourner bop ki nga xamantene mo mo ndeytis ni day and ak yaram bax ñi def montage xam nañ li may wax
mu doon lu exceptionnel, mu doon montage bu mucc ayib. Léegi nag pour mu mën a accéder ci fi nga xamante ne moom mooy di portable Ndeytislin, il faut 0h jot net. Bu 0h jotee net, dafa am benn cheval bu ñu wooyee cheval de Troie. Dañ koy programmé ci numéro ki nga xamante ne moom moo di Ndeytislin, mais dafay jaaree ci répertoire koo xamante ne au moins communiqué na ak moom lu tolloog 62 fois. Léegi bu fekkente ne am na koo xamante ne Ndeytislin mos naa communiqué ak moom lu tolloog 62 fois même bu ko ëppee garaawul, donc ci kooku lañ koy jàllale. Bu ñu ko jàllalee dafay am benn image bu ñuy envoyé ki nga xamante ne moom moo di Ndeytislin. Une fois que mu ubbi image bi rek, image bu mënti doon, mën na nekk photo, mën na nekk plat lekk, na nekk image rek, su ko ubbee taj rek dafay synchroniser ñaari portable yi. Léegi nag pour que maanaam vidéo yi ñu ko envoyé yépp comme cheval de Troie bi installé nañ ko ci fi nga xamante ne moom moo di portable Ndeytislin, fu 0h jotee rek lépp luy image dafay jaar foofu noonu ci image bu mu ko envoyé woon muy cheval de Troie bi dugg ci portable Ndeytislin, ba pare daal di installé wu automatiquement ci fi nga xamante ne moom moo di galerie bi. Mu doon xam-xam bu doy waar mais ça existe. Noonu à partir de 0h day fekk mu nelaw, mais comme ki nga xamante ne moom moo doon jëkkër ji am na ko woon te kewo woon moom moo doon ki defar montage bi xamal ko loolu mu ko xamal noonu, ne ko bu nelawee donc ci même jour boobu noonu mu ne ko bu nelawee même jour boobu noonu à 0h la image yi dugg ci portable Ndeytislin. Moo tax bi mu vérifié dafa ko fekk ci galerie ba. Ndeytislin xamul woon lu muy wax parce que dafa jaxasoo, ndax vidéo la bu doon photo mun nañ xel ñaar, mais ay vidéo la, ay vidéo yoo xamante ne moom moo ci nekk di bougé. Voix am bi dañ ko modifié jël voix am change réglage yi données yi ba mu nuroog voix ki nga xamante ne moo Ndeytislin muy waxtaan ak naar bi directement yépp ay montage la, dara du ci dëgg. Mu doon lu yéeme. Kon yaay ji ndayaleem moom moo tax mu yàq doomam, caaxaanam moom moo tax mu yàq doomam. Ku am réponse ci question yi fan la nañu di xalaatee, kan la ñu war a wóoloo ci, ndax bu fekkente ne yaay ji la jur moo la mën a jëf-jëf ju ñaaw, bu fekkente ne ki nga bokkal ndeeg bàyyi moo la mën a jëf-jëf ju salté, bu fekkente ne kon kan lañ war a wóorooti. Mu doon des questions sans réponse. macha allah mbokk yi jamaat mbégte bu yaatu contentement bu kawe saa su nekk di ànd ak yéen ci histoire yu mel nii. Mu nekkoon seen frère seen xarit Moussa Sall acteur Sublime Voix. Jërë ngeen jëf.